di nuyu waa kër Baye Sam yi fi teew nuyu maam Cheikh sëriñ Ibra sëriñ Aliou Mbaye sëriñ Cheikh Lo sëriñ Abdoulaye Diop sëriñ Pape Diouf sëriñ Cheikh Gaye sëriñ Bousso ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di wan ne am nañ mbégte dayob mbégte ci daje bi ñu daje ñu jagleel ko jëm joo xam ne lum dabul ci xam-xam bu yàlla di séddub jaamam lu dul yonante ya diggaa kon goo xam ne géej guy labale muy sagesse muy xam-xam bu diine wala budul bu diine di ko yeyoo taggu bindeef yépp di ko yeyoo bindeef yépp di ko tudd di ko fàttaliku nii leen ko suñ borom jagleel tey suñ borom jagleeloon ko li alquran wax lisaana sidqin aliyan muy dund ba dund gi jeex suñ borom bàyyi la fi tur wu kawe làmmiñ yépp di la waaw bis bu yàlla sàkk balaa jant bee so daanaka mën nga ne millions yi doomu aadama dinañ tudd turu sëñ Sam millions yi nit dinañ ko déglu dolli ko ci seen digganteeg seen borom arab yi dañ doon wax ne suñ borom li nga jëf bu lay fay kulóoru jëf jëccale la yàlla di faye dëgg la Pape Sall noonu nga def noonu la nit ku baax day summeeku di wàcc waaye man li ma mën a seere mooy yëngu-yëngu yépp ci ginnaaw gi ñu tudde ko Serigne Sam mennum yow laa fekk Serigne Sam ca Louga mu ne mu wax ma ci gémmiñam ne ma moo la jox ndigal ci nga traduire waxtaanam yi te kurul kooku Serigne Sam tudd ma ci gémmiñam ne ànd naa ak moom ci li muy jëf te askane la ko ci moom ma jox la ci misaal wax na ma ci gémmiñam ne traduction yi ba ngay jëfandikoo baatu marabu moo la ne nga remplacer ko baatu guide spirituel ndax ne baatu marabu lu complexe la ki bëgg a saboote nitug diine mën na cee sukkandiku ba waxaat leneen kon nag du lu jomb yëngu-yëngu bu jëm ci Serigne Sam nga jiite ko suñ borom man la caa defal réussite te yàlla nañu suñ borom bokk aar waaye yow it yàlla na la yàlla aar te yàlla gën a tàggat xol yi bañ gën a delloo njukkal Serigne Sam nekkoon di jëmm joo xam ne li ñu tuddee almadiyatul amiya la summiku woon matériel du laal xolam du laal xelam du laal xalaatam ndax xam ngeen ni bu ko loolu yitteeloon bàyyi na fi ay château yu dul jeex waaye man moom xam na château ba dul màbb mooy ba nekk fa suñ borom mu fexee tabax booba doonoon na jëmm joo xam ne it li ñuy tudde darajey giir ak darajey famille daf koo summiku xam ngeen ne moo waral mu'jiza bii ko suñ borom defal it mu defal ko Sëñ Sam li mu am miracle la walladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in li aaya ji wax lu mu doon gaa ñi gëm yàlla seen doom ak seeni sët seen ngir te jóg topp leen ca suñ borom nee na danaa leen yéegee ci seeni daraja kon li nga ciy déggee suñ borom dana yéegee Sëñ Sam mu fekke maam Cheikh Mbaye ci darajaam waaye xam nga lan mooy bénéfice bi alatnahum min amalihim min shay'in ñoom effort ba ñuy jëf nag duma leen ca wàññil dara ku taxaw ci janj ñëpp seen la waaw boo tabaxaatee nag ca kaw janj ba loolu la Serigne Sam def miracle bii ko yàlla defal moom jaruta làmb la ñëpp ko gis taalibe tariixa bu nekk gis nga ko fi wax ngeen ko fi léegi daanaka fi ñu toll nii soo seetloo nit njab mbooloo mi fi teew bu ñu doonoon téeméer mën nga wax daanaka maam Cheikh fukki nit yow mii ñoo jaayanteeg yow la ca des yëpp da nga naan taalibeeb diw te la ca gën a bari sax soo ko seetloo fi ñooñu dañuy say waat ci Cheikh Ahmadou Bamba xam nga li ko waral moom dafa dégg boroomam lii ma la wax dafa summiku
darajey famille summiku darajey giir summiku darajey kër. cër bi nga xam ne ku ko am def ko mbalaat mooy sol mooy sëriñ diw mooy samay wayjur daal di farankalaayu ci sab siis kooku sëriñ bi kooku waxtu woo tegee sa loxo ci bëtam boobu rek dootul xooleeti benn daraja rek nga am mooy sëriñ sàngam mooy sama wayjur nga xam ne boo noppee bokk foofa rek amatoo benn effort. innal fata man yaqulu ha anaza laysa al fata man yaqulu kaana abi. arab yi dañ ne cam si dëgg-dëgg mooy maa ngi nii sama effort a ngi nii waaye nee na waaja du ki nga xam ne daf naan diwéy sama baay bu ñàkkee loola rek jeexal na. loolu la xamoon mu tabax li mu tabax ba waral xol yëpp topp ko xol yëpp topp ko. man de yéen ñëpp xam ngeen diggante maam Cheikh Mbaye ak Sëñ Tuubaa nañ demee ak seeni jaar-jaar waaye man sama tànk bii ba mu yëkkati ko di ñëw Louga maam Cheikh Mbaye indiwuma ba Sëñ Saama ma fa indi. su ma xamee maam Cheikh Sëñ Saama ma ko xamloo su ma bëggee maam Cheikh Sëñ Saama ma ko xamloo kon nag kooku am na lu ñuy wax ci mbooloo ak luñ dul wax am na lu ñuy wax ci mbooloo ak luñ dul wax waaye fii ba fii ñu toll nii am na lu Sëñ Saam di def ba fii ñu toll nii am na lu muy def am na ñuy waaj a tarxiis mu gëdd leen jubanti leen am na kuy sa esprit séddaliku mu ñëw wax la lu waral di séddaliku ak fooy jaar ba war a nomar sa bopp. loolu moo tax mus sa jom lu mukk wàccee dara jaam lu nit suufe mën koo teewal ci sa mbooloo lu xale tuuti mën koo déplacer daje bu ñu mujj a daje ke benn dëkk te la dañoo ñoom bàddka bi indi mu ba noppi dañ ne ma dañoo xam ne bu ñu la waxoon Sëñ Saam a ngi ñëw doo ñëw waaye ñëw na boo wax mooy ba tànk yi doy waar lool ba kii nii ci kaw bi ma ñëwee taawu tànk bi ko sëriñ bi li metti na de waaw ma sëgg ab diir ne ko ñun de ñu ngi ñaan yàlla bàyyi la fi waaye ñu ngi lay ñaan ci ñaan gu nangu gi la yàlla may nga ñaan lañu ci sa jëmm ji. yaram bu raflee xamees na fi ñu koy wodde boo demee ci bitig bi xotti rek mu woddu waaye am na xol yoo xam ne bu ñu raflee wër ba gis la leen di woddu jafe na de mu ne waaye ñaan leen rek yàlla mën naa nangu seen ñaan. mën naa nangu seen ñaan gis nga kooku bisub keroog xam nga lu mu wax daf ne biñ koy jël si daf ne na oto bi jaar ca ginnaaw bu jaaree ci buntu kër gu mag gi bu ko njaboot gisee duñ nangu mu jaar mu dem walla waaw wax nga dëgg foog naa sax yéen a àndoon nga xam ne keroog bi may wax ak moom noonu ñu commencé yëkkati xasida yi di jóge ci tànt bi di ko jël si bi mu nee bëre daanaka mënut a taxaw gannus bi li muy nooy nga xam ne buy dox day gañ nii lay dee di pant terewul dem na ca tànt ba waaw loolu as-saxaaba bu mag ba mu tolloo ci tawati ndee ñu gis mu yokk ay naafilaam yokk juleem di kër këy bu noppee day daanu ñu ne ko lii nag mu ne fasu course bu dee rawante ba jub tóor ba nga xam ne bu fa àggee raw day wàññi xelam wala day yokk xelam ngir njëkk ñëpp ca tóor ba noonu la ko suñu borom waajale woon waaye moom jàngalewul nit ñi théorie sans pratique lu mu wax ci gémmiñam boo xoolee jëmmam ji gis mu koy dund tàmbaleel man de musumaa am mu ne jàkk ba mu wóor ne lii lay xool jàng ngeen histoire yonentu sallallahu alayhi wasallam kan moo mas a am ci moom mu ne jàkk dara mu wóor ne lii lay xool pero bët bi mooy bittër ñi ko rek doo yëg sax ne mi ngi lay gis doo yëg nan la Sëñ Saam di xàmmee alxalqu kulluhum iyaalullahi wa ahabuhum ilallahi anfahum li iyaalihi la xamoon fantashara siituhu ba'da wafaatihi adraaj ar-riyaax sharqan wa garban wa saara xalifatan li abihi al-waliy al-kabir wa lam yatarabba ala kursi al-xilaafati muktafiyan bi zaalika xidmatan li rabbihi fi ibaadihi ta'liiman lil jahala wa tanbihan lil ghafilin li annahu kaana qad ja'ala nusba aynayhi anna kulla shay'in fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram li anna ahla tasawuf yaqulun at-tasawuf an yumitaka al-haqqu anka wa yuhyika bi dhikrihi wa munajatihi yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala inna nahnu nuhyi al-mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum
wa kulli shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. loolu jural na ko naka la génn jamono dara jaam mel na lu amee laaw di wër àdduna bi ba fii ñu toll nii gis bu nekk mouvement Serigne Sam Mbaye sosu fu mu sosuwul. maa ngi la koy wax léegi keroog ci bésu xasaayat ba benn xale bu étudiant bu jógee ba Canada ne ma dafa commencé benn mouvement Serigne Sam Mbaye bu muy créé foofu ba ma wax ko loolu ñu tàmbali woon a sox ci kër soxna Safi ma ne ko na nga jokkoo ak waa New York yi ngir ngeen fexe loolu tasaaroo ci mboolem état yi. loolu li waral loolu suñ borom ci jëmmi boppam mooy kii des ba faww. gis ngeen li ngeen fi junj léegi bi mu demee ba suñ borom def ko muy xalifa kër way juram yaa ko nettali léegi gis lañ ko wax ak ñooñu lëm leen tontu. lu waral loolu xam na ne liggéey gën a màgg ci kaw suuf bi ngay defal suñ borom nga def ko ci biir jaami yàlla yi te bari yaa na jaam boo xam ne su fekkee ne ku jëriñu ci yow rek moo jóg fekk si la doo jëriñ ñu bari waaye moom ñun ñaa ngi koy fekk si terewul muy jóg di fekk jaami yàlla yi. mu ne noonu day la yonent yi alayhimu salaatu wasalaam daan dunde ak xamle ignorant yi ak yee way sàggan yi. li waral loolu fu mu toll bëtam mi ngi ko taaj ci la alxuraan wax ne lu fi nekk ci kaw suuf da nga fi jóge lii xew tey ñuy daje ginnaawam lii la taajoon ci kanam jóge ci kanam mukk waral suñ borom dundal ko te dootu ko fi jëleeti mukk. a Cheikh Duwaab Sharaani biñ ko laajee ne ko lan mooy tasawuf mu ne tasawuf mooy suñ borom daf lay reye fi yow dundale la fa moom. daf lay reye fi yow mooy lan daf lay effacer ba dootoo gisati sa bopp dootoo gis sa daraja nit ñi ñoo la naan xamal sa bopp am nga daraja sàngam foofu la sëñ Sam doon dund. gisatul boppam gisatul darajaam gisatul lu ko waral suñ borom moo ko dégg ngeen li mu waxoon ne ku xëy jommi digg bëccëg jonni ngoon nga jommi ba nga xëyee da ngaa gisul njuuma lu mag. ku taseeg njuuma lu mag benn yoon ngay jommi moom daa taseeg njuuma lu mag li moo waral mu jommi benn yoon waaye nag xamal naa la leen de moom mii comme xas ba jommal dara dootu la jommal nit ku nekk ak sëñ bi la jommal rek nit la da ngay wax li nga gëm rek da ngay wax li nga gëm waaye moom mii kum jommal sëñ bi dara dootu la jommal ku ko waxuma la ngay jomme li de waaye nga topp ko di ko observer moom sëñ Sam ba mu jommal la sëriñ bi dara dootu la jommalati. wa yuhyika bi zikrihi wa munajatihi Abdou Wahab Sha'rani ne suñ borom da lay reye fi yow dootoo gis sa bopp mu dundale la fa moom bu la dundalee fa moom doo dañati ci malaayika yi doo dañ ca àlluwaam ja doo dañ biir àjjana jigéenu xóorul ay nii di la fa tudd dootoo jóg ci xel yi dootoo jóg ci xalaat yi. Cheikh Abul Mawahib Ash-Shazali daf ne al aarif yan moo xaala xayaatihi wala yastahiru illa ba'da mamaatihi xanaa mën nga ne wax ne Abul Mawahib Ash-Shazali bii sëñ Sam la doon wax daanaka nee na aji xam yàlla diirub mi ngi dund suñ borom da koy yëkkatal ay dara ji di nëpp nee na yàlla du wesaare mbalaanam lu dul dafa sàngoo suuf bu sàngoo suuf nag suñ borom jàpp ci mbalaan mi wesaare mu tiim àdduna. mu ne al aarif iza kamula saxura fi ayuni naasi kan najmi yura saxiran wala aybu min al uyuni nee na loolu nag mooy jamono yi ñuy dund nee na nit ki bu xamee yàlla dëgg xam nee na bu demee ba mat ba motti fi yàlla te suñ borom wesaareegul mbiram ci mbindeef yi nee na day xeebu ci bëti nit ñi lool. waaye nee na daa mel ni planète bi bari yaa na planète booy séen boo ko tegoon ci suuf mën ngaa teg jant bi ëppee na suuf si million fois boo taajoon jant bi mën ngaa jël suuf si teg ko ci million fois jant bi boo ko dee xool day tolloog ak leget nga foog ne xaj na ci sa ëtt bi sikki si fan la ca jant ba la wala ci say bët la yow mi koy xool sikki saa ngi ci bët yi am na jëmm yoo xam ku yëgul ne ñoom la yëguloo leen yàlla fa leen yàlla teg sëriñ bi noppil soo waxee yow yaay feeñ lu lay feeñal mooy wane ne yow gisagoo dara xamalaguñ la dara. am na gaa yoo xam ne ku ñu xamal dara nga gis leen. wa saara sëriñ Sam Mbaye ilahiyan mahdan mulkiyan malakutiyan jabarutiya
jëmm joo xam ne dafa jeex tàkk ci suñ borom yaram ma ngi dund ci mulk expérience am bépp ma nga ca malakuut jabaroot waxe noppi jabaroot mooy alamul misaal moo séparé diggante mulk ak malakuut defi naa fi conférence ma def ñu dalal ma ci hôtel nit ñu bare bari ñëw ne dañ may seet si ma sonn lool fekk xaw a gëmmentu ma rocc ko bàyyi leen fañ toog ñeneen ñi ma dégg ñeneen ñi ma dugg tëju ne damay dallu ci bëccëg gi fi ma dem baraan gamm rek yéreem yu weex tàll yooyu ak mbaxane mi la sol ak weeram yi ñëw na jëyi tiim ma ne ma mbir mi dem daataan agsi fii dañ naa ci lu ne man a ñokket jóg wa awfar wa ajma sëñ Saliou di wax léegi lay dëggal bi fi sëñ Sam jógee ba bés ba laataa dellu si am sunu mbokk moo xam ni ku duma ni waliyu la waaye kuy sonn ci mbir yàlla la dafa yeewu suba dikk ni ma sa mbër ma de tëdd naa ko démb biig tëdd naa ba guddi ñu wan ma yomal xiyaam ni ma urul ay ni yaa ngi sàppe ni ma urul ay nii ñu ngi sàppe suuf saa ngi weex tàll ba mel na jamaa ni urul ay damay dëggal rek lii sëñ Saliou dafa wax ñaari baat am na ñoo xam ni ñu ngi gàgg sëñ Sam di leen gàggati wax nga ko fi loo xam ni daa dem ba sonn lool mu jóg soññ la mooy bii sama mbokk moomu dafa ni dafa tëdd guddi gis sëñ Sam ñu ubbil ko yowmal xiyaam urul ay ni yaa ngi sàppe suuf set wecc weex tàll ba mel na jamaa mu am benn ku fële mi ngi sol mbubb yoo xam ne dafa mel na juróom-ñaar fukki junni jant yu tàkkandoo nee na ma ngay yëkkati loxo yi ñëw naan def naa fa lu kenn deful wax naa fa lu kenn waxul nee na bi mu egsee ba ni jameet ma xool ko muy Serigne Sam Mbaye mu ni kon bay ma ngeen jàpp ci ba dëgër muy dëggal